dal leen ak jàmm mbokki internet yi ni suivre ci ay xibaar ginnaaw rek buñ leen yoo di ñëw rek ci benn xibaar boo xamante ni rek mi ngi am tey ji tombeek altini tombeek fukki fan ak juróom benn ci atum 2023 fukki at ak mu tombeek lundi le 16 février ci atum 2023 ñu xëy rek dal di am tiis woo xamante ni rek dalaat na ci kaw ñun askanu Sénégal muy benn accident bu am ca boori Louga di dëkk bu nuy wax Sakal foofe rek la accident ba dal di amee ñu toll ci fukki nit ak juróom-ñeent ñàkk ci seen bakkan am ñeneen ñu ca am seen ay gaañu accident boobee nag dal di nay doon lu metti lool ba fa metti yam ndiki noonu rek ginnaaw fan yi passé rek la benn accident bu metti bu doy waar amoon ca Kaffrine ñu teg ci ay fan rek dal di amaat beneen accident ñuy ñaan rek yàlla sunu borom dal di yamale fii bépp accident mu bañ a fee amati fii ci réewum Sénégal ak fépp ci àdduna loolu nekk na lu doy waar askan wi nag di ko naqarlu di ñaan yàlla mu dal di leen ni musal ci mboolem accident yi di ko noonu rek ñu ngi gis ay sëriñ yu génn di wax ci 2023 bii rek dafa dal di tàngal lool ci askan wi ak ñu ni mel la muy wàllum safoor yi ak accident yi daal dafa tàng jër waaye nag ñu ngi ñaan rek yàlla mu dal di ko fi yamale mu gëcc lool